bon fi jam fekat fi jam kon nak salam bokk xarit ñuy sétan ci seno.com dal lañ jam ci sen revue de presse quotidienne borom gemine guy nacc du wax jam l'observateur feussel ci xatamu ñeek ki nga xamul Arouna Badiagne kok bo leen ko déggé cousin la ci ki nga xam mo fatu won ci sapeur pompier ci deug deug ñun ñoko def nakas dul nono mbir mo mu nak bën ko gëstu ba ci bil neena mom day soti na ci gemine ñu ki nga xam mo di waji lu tollok juroom ben yoon ndox way sa su nek buy waccu wala bu fekkene da fay tufli lamuy genné moy ndox mu xam da festal ak direct lolu nek mbir mo xamanteni ci deug deug yéma na ci mbir mi nga xam ni ba légui xamagu ñu ci walu autopsie mir mi naka la debé l'observateur dessat ak ñi nga xam ñum ñoy tonni mbalit mi jamono yi nak ñi nga xam ñoo di ebeul manam ñi nga xam ñoy tonni jamono dal né joine ñi nga xam ñoo di concessionnaire ñom nak grève ba ñang koy wëyel ci bo moy tul dakaru jamono yi fep fo jaar ci koñi di nga dal sa bakka ndax xet go xamni ci deug deug kenn mënu ko nokki ministère des finances néna nak lolu problème de procédure la dess na tuti ñu daaji jublu ci xaaliss bi kenn ku ci nek ñu jox la sa payeur jamm ñi ñoy ku dem dem fi nga xam mo di bourse du travail di nga xamni ci deug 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 ciow ci na li nga xam mo di pendu Hitler gi mom la liggey kat yi dal di fessel ñi ko le ci kan ba xaw jong mi nga xam mo dal di jité CNTS FC ci version bo xamni day kujji ak Cheikh Diop mom nak sonna fa lol lol nak ciow li lako indi moy extra vaid manam ne dan xey fi nga xam mo di sax soku sim ño nek ci grève de la faim bo xamni amul fu mu yem lan yi laaj moy 1 milliard yu len wara jox ci manifestant yi nak manam ne don yeungu yeungal amna ci goor go xamni amna jurum ñaar fukki at mom nak dafa dal di daanu li nga xam mo di crise ñu dal di koy jël dal di koy yobbu mu melni nak problème bi nak ci walu avocat ci walu intérêt ci walu boss yek ki nga xam ñu di employ lool nak ciow la ngay wëy ñun xam nak fa lay da mujjé amna ko xamni begul de koku modi bay di anti las yene kay mom merena état bu sénégal ci walu yu bari yo xam ñi ngi koy liggéey importer wala li nga xam dañ koy transporter neena suñu dëkk bi nak def nañ ko marché ñobentañ go xamni ko duggu genn ko jaay dem ko wala dañuy jaay lo xamni localement la lool nak war nañ ci taxaw dal di tan lan lañ ci bëgg def ba tax na nak neena ñun wa sénégal ñi ñepp xamanté waye ñaar yi nga xamni ñepp dañ fogon dañu xamanté bëggante safanté lool las yene kay neena digënté Viviane Chidid ak ki nga xam modi baba am di ciow la nga doon wëy ni nan da koy tak du ko tak day genn ak mom gennul ak mom tax na ñu bari bayiko Viviane Chidid neenan te deug deug neena baba am di sa tank yewon sey ba nak demone na bay bëgg neex wala xalam nga demone na bay bëgg neex bu me dal di tok ay pression yu tek Viviane Chidid ndur ci walu mbokk ci walu fami ci walu xali motax baba am di ñu dal di takali ko ñom ñaar parce que neenan baba am di mbir bu mel nonu yag na ko def jigen ñi mi produire da ci profito def len ascenseur social le populaire mo tey ci sunu loxo ñewat ci li nga xam mo di mbalit mi ñakoy tonni dañu nekk ci grew ba tax na jamono yi ah ci deug deug fi nga xam mo di mbakar fi nga xam mo di dakaru xet ba nga xam mom lay dégager ah ci deug deug neexul transporteur un comme ay ak ñi nga xam ñoo di taxi man yi ci yene kay bi nane populaire ñeneen 40% accident yi fi am ñoo ñokoy yobbi nit ñi 350 personnes manam ñetti témeru tegal juroom fukk ci ay doomu adamon denon ci li nga xam mo di talibi ci loolu la ci ëpp ñom ñoñu ñi nga xam ñoo di transporteur yoyu ci walu njaganjaay ak ci walu super yek ci walu taxi lool nak dañ ko daal di wër ci seen ndod affaire Luc Nicolas le populaire mo ci dik daal di yatal mu melni ci deug deug nak procureur bi yakamte ni Luc Nicolas neena diko yobbu ci lamb ji de waye lamb jam koy yobbu dafa nek lamb jo xamni duñ ko teje ay saaku de waye ñenti mur ñu lay daal di wër ñu tudd ko lebeus ki nga xamori procureur bi lamu bëgg ci mbirum lamantin bitch moy ki nga xamori promoteur bi Luc Nicolas mu tedd lu folok fukki at fi nga xamori prison bi le 21 janvier bi di ñew 2014 mbir mom dañ ko leral ngeen du xam naka lay deme waye jamono ji te deug deug gis ngeen Luc Nicolas ni mu tey li nga xam modi sikkim bi wax na len ni nak bu sikkim yep di tak kenn ku ci nek na nga boxam sa boss mbossam nak bu ko boxamul mang ci soti ndox mu sedd tribune yene kay ku muy fessel ci xetamu ndiek ki nga xam modi Ousmane Sow Ousmane Sow nak bo len ko degge dafa nek ko xamni artiste la ci walu tabax ci walu yatt liggey na ci lu mu ci ay fan wéri atangi ni muy liggey ci walu ba tax duggal nañ fi nga xam modi Académie Française ni nga xam dañu yëngatu ci walu art ci walu tiada ci walu li nga xam modi yatt li nak nek na lo xamni mbekté la ci wa Sénégal ginnaw ki nga xam modi Léopold Sédar Senghor ki di Ousmane Char fekki na ko dal di koy dabali wat la tribune ñew ci mbalit mi nga xam ku tim xamni jamono yi wambu bus yakam ci nan len nan fexé ba mbalit mi nga xam mi ngi ci dekk bi koñ bo taxaw weñ ya ngay naw tak mbo taxaw ci deug deug da ngay dal sa bakkan li nak bu fekkani lijeentinu ko agent yi nga xam ni ñu ñuy liggéey ci walu mbalit mi
tek nañ wa Dakarou natou bo xamni ñi di autorité bu ñu gaawul lool ci deug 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 neneen semaine prochaine xaas dina gën de way lu ko moy kenn dotul gën wala ko togg doto ko lek ci deug deug ku bëgg mburu jay nak ba nga dugg fu mburu gënne won bo fa duggé ba gën dafa melni mburu mo lay daldi tané wolf grand place feussel gone yi nga xamni li mo len dal moy élève yi nga xam do nekkon fi nga xam modi ties dugg ci nakasu dul nonu ci walu nak di tricher ci falsification ay note ak yu démé nonu tek nañ len loxo ñi ngi len doon atté ci neneen suba inshallah dina xam ci ñom ñep kenn ci nek kan ngay fan ngay fété ba tax na nak ay neex ngont néna nak xam foy fanani moko gëna woor ci walu éducation war nañu liker ngir ñat ñi nga xam ni ñoy suñu domi ñu descendi ci walu tribune way nak tribune sport lañu dugg mu indi ñu ci tagat yaram ci digënté gargambossé ak ki nga xam mo di la close ki di gargambossé ci deug deug moy rak jos ma ngay artu ki nga xam mo di la close néna la close il ne verra que du feu manam dina tang ci mom lol dina ko wexat dina ko indil jexi jaxa jo xamni ak pendu hitler go xamni du xam fu mu koy yekale lol nak nek na combat bo xamni ñepp dañ ko yakamti ndax dañ dakk nañ ko tegg mo yaq ñu tegat ko jot na nak ci ñaar gone yi ñu xam bu pindi bi wuri kan moy frank lay ci sa dënd morom ci walu tagat yaram ba tay dañuy cëppelu ci yene kay bi nga xam mo nek ci immeuble Eliman Ndour l'observateur dik ci nga xam mo di guuy gi mu melni nak tontu du forox jos mo fi waxon ni guuy gi day nuro Michelin ci deug deug ki nga xam mo di guuy gi tontu nako neena ki nga xam mo di jos bu mako xolé lu moy jox moy mbeureng lam ca tek nak lolu ñemu ma ci jaar ndax te den war neena mom mi ngi yëkëti 900 kg te lolu nak ci deug deug bis bu jos dof dof lo ba nan day yëkëti poids bu tol non wax ma len diggeli moy dem way da fay jaaré faatu ñu lem ko yobbu ko fi nga xam modi fil xafal l'observateur dik ci nga xam modi fatimata cham nekkon animatrice ci canal info mom nak indi révélation yu daw de neena amon na ci nga xam ñu fi nekkon ministre ko xam ni proposer won nako gour hôtel ku liggey ay mbir yo xam dafa daldi doy war mu melni ragal ma sama ginnaw ma ragal la sa boss lool la ñi doon doxale ak ñom ngir hôtel leen liggey ci li nga xam moy walu media ay neena patron yi nga xam ñum ñi yegg ci walu media nak ñu ci bari nak liñ japp jigen ni objet sexuel ay jigen yo xam dañ leen di jël fawé leen ci seen walu awra lool mo leen bolé ak mom ba tax neena ki nga xam modi fatimata ta cham nak ci deug deug suline fi ay mbour yo xamni ci walu media dina am ci walu jigeen yi nga xam dañuy wut liggey ba taxna mbir momu nak buñ ci jogul dina jur musiba bo xamni kenn xamul fan nga koy netele kon nak mbokk xarit yu ndon setan dina deglu ci seneo.com robe de presse quotidienne bi fi lay jexé duñ def lu luñ jox dig dajé suba inshallah wassalam.